Le stade Léopold Sédar Senghor, le grand match entre l'opposition et le parti au pouvoir qui se prépare, le match des matchs et puis poste de commentateur de son vrai nom, Wadio Bar. Vous êtes en direct sur iRadio. ok salaamaaleykum mbooloo mi ñu ngi nii ci biir stade bi match bi daanaka tàmbali na joueurs yëpp dugg si nañ ñaari équipe yaa ngi ci biir terrain bi muy parti au pouvoir ak l'opposition ñaari capitaine yaa ngi taxaw di waxtaan ci seen biir Macky Sall mooy capitaine u parti au pouvoir Sonko aussi moo takk braza au waa opposition bi waaw arbitre baa ngi taxaw seen diggante arbitre bi génn na 100 francs mi ngi def fistet procureur de la république Bassirou Gueye mooy arbitre bi mooy arbitre bi central sànni na nee na Macky Sall yaay seen camp yaa ngi nii ndeysaan ñu ngi ci digg terrain bi stade baa nga yëngu de ñoom Aïda Mbodj nga ca kaw sol seeni tiset ñoom Woré Sarr ñoom ñëpp a nga taxaw ndeysaan Mame Diarra Fam fu mu ne Mame Diarra Fam moo yor asiko yi ma nga ne la ca kaw mooy may seen Mame Diarra Fam ma nga yëngal asiko yi déggal ñu ngi naan tay la tay tay la tay tay la tay tay la tay xanaa waa parti au pouvoir amuñu supporter. am nañu supporter ñoo ngi ne ci kaw ndeysaan Marème Faye Sall mu nga takk ndigili ak vert jaune rouge moom tamit ñu ngi naan tay lay leer tay mu leer tay lay leer ndeysaan ay tubaab lañ mënuñoo supporter loolu rek lañ xam arbitre sifflé na arbitre sifflé na match bi démarré na attention ballon pour Sonko Sonko qui donne à Bougane Gueye Dany Bougane qui accélère Bougane qui accélère qui donne Khalifa Sall Khalifa Sall attention oh tous Khalifa Sall Bougane a ngi wax ak moom nee na ko bàyyi di jëm côté Grand Yoff bi del dugg nii del dugg côté Cité des Eaux bi waaw ndeysaan tous nañ bal bi récupération de El Hadj Diouf qui donne Macky Sall qui dribble Macky Sall qui dribble attention Macky Sall qui dribble Macky Sall talonnade de Macky Sall il a bien joué Macky Sall sur ton vrai joueur Idrissa Seck qui donne ministre de l'Intérieur Diom axe centre de droite Diom attention Diom qui centre le ballon tête de Idrissa Seck attention balle au poteau ya oh défenseur yaa ngi waxtaan seen biir muy kilifa Dayana Mar moom mooy stoppeur bi mais kuy góolu opposition Assane Diouf borom xorom si mooy góolu ba max na Idrissa Seck nee na ko war a dugg fii ba max na ko attention non mais Assane Diouf li mu def nii procureur lu mu ci wax. non procureur jox na ko carton jaune nee na ko bu ma amul. waay mais attention am na leneen lu xew ci biir terrain bi. lu xew ci terrain bi. El Hadj Diouf arbitre bi nee na ko kaay. ndax dafa baraaye. maître El Hadj Diouf. waaw li mu su leen baraaye bi lu ñu gis si baraaye bi. oh laay la martu la baraaye woon. marto mais li match amical leen tamit. marto la El Hadj Diouf baraaye woon. Maître El Hadj Diouf est-ce que mais marto am na carton jaune ñu ngi wax ak moom ba xam lu muy wax. na joxe marto bi ñu génnee ko terrain bi. joxe na marto bi mais nee na dafa am ay porta ridoom gaa yi damoon. moom la bëgg a daaj bu match bi jeexee. si saccage bi. ca saccage ba waaw non procureur attention am na kuy dugg. Barthélémy Diaz damay nuróol de. Barthélémy Diaz oh numéro 10 Barthélémy Diaz. top na supporters yi jóg nañ oh quel Barthélémy. balle au poitrine de Barthélémy Diaz qui dribble contrôle de Barthélémy Diaz duut na jom daanu na Barthélémy Diaz passe na Sonko passe na Bougane Gueye Dany attention Moustapha Niass taakale de Moustapha Niass Moustapha Niass moo taakale moo gaañu mais lu mu yore ni Moustapha Niass yor na benn xeer bu ñu bind M23 Moustapha Niass lii c'est pas normal match bi amical la procureur ngi wax ak moom nee na ko bàyyi ma xeer yi yàgg na ak man sa yoon nekku xeeru 23 juin. xeer 23 juin attention Macky Sall qui dribble dans les 18 attention penalty Assane Diouf da ko këdd. Assane Diouf xamoon nañ ni moo fi indi penalty. gaañ na Macky Sall penalty. léegi penalty bi ku ko moom parti pouvoir. parti au pouvoir. xamoon nañ ni 3 minutes 3 minutes. xoolal 3 minutes la ñu joué Assane Diouf këdd ko. xoolal ralentir bi. Assane Diouf vrai con la. Assane Diouf yàq na. Assane Diouf c'est un vrai con la quoi. xamoon naa ni moom mooy def li. mais am na kuy dóor penalty parti au pouvoir Moustapha Niass. oh là le grand tireur. dañuy désolé. Moustapha Niass Macky Sall sëgg na ci topp am na lu wax ak moom nee na ko kajal mag nga kajal. nu bal bi duggee baax na kajal occasion la. maa gën a dégg kajal Niass arrière na. Niass waa Niass lu muy def nii.
Niass puus na bal bi teg na xeeru M23 teg na xeer Macky nee na ku dindi la xeer bi teg bal bi lu mu bëgg a dóor xeer bi non xeer bi la bëgg a dóor Moustapha Niass tamit na bàyyi xeer yi nag est-ce que bëgg ko dóor Assane Diouf tamit non na bàyyi xeer yi ndax li match amical la nag waaw supporter yaa ngi yuuxu ndeysaan ñu ngay sibile Moustapha Niass arrière na tir de Moustapha Niass attention tir de Niass Assane Diouf xamoon naan da koy jàpp non Assane Diouf xamoon naan da koy jàpp Assane Diouf c'est un grand gardien Assane Diouf xamoon naan da koy jàpp Assane Diouf jàpp na bal bi dal Moustapha Niass génn na tribune bi ndax takkul woon laa say bu baax Macky Sall jàpp na bopp bi nee na ko occasion bi nga raté moom oh la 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 dëggal ñoom Aïda Mbodj ñoom Waré Sarr ñu ngi naan ay sunu góol bi kenn du ko dugalee noonu waaye góol bee ci mais Boubacar yow da ngaa yàgg a supporté ji non demeewul noonu xoolal am na keneen ku ñu bëgg a dugal ci remplaçant yi am na ko xees kuy dugg ci opposition bi lay dugg ci opposition bi lay dugg mais Karim Wade mais déggal ñoom Marème Faye Sall la ñuy wax Karim ñu ngay kaas boo xamoon dara teel a duggal boo xamoon dara teel a dugg boo xamoon dara teel a dugg Karim Wade mooy dugg Karim Wade nga échauffé wu mais attention am na lu xew de lu xew Macky Sall nee na Karim Wade dugg ndax amul licence mais lii tamit vraiment mais lii nag du yoon moom du yoon moom mais match amical la soxlawul licence match amical la soxlawul licence Ablaye Wade wàcc na ci tribune bi Ablaye Wade wàcc na ci tribune bi Ablaye Wade ngi ñëw ci doomam nee na ko demal nga toog licence ka da nga am man sa baay maa yor licence senior bi Ablaye Wade dugg Ablaye Wade dugg Ablaye Wade tëb na sunu góor gi Ablaye Wade daw na benn 100 mètres freiné na taxaw na Moustapha Niass xool na ko ndeysaan moom moo tax Moustapha Niass nag mag ak mag la mag ak mag Sonko Macky Moustapha Niass Abdoulaye Wade mais Abdoulaye Wade baa yaa ngi wadd rek de waaw da ko war a takk nag da ko war a takk xam naa nag ndeysaan na ci def élastique nee na ñoor la ci def ñoor mag la mag day ñoor ay kawasam ay waay Abdoulaye Wade numéro 24 bi wóop la ay match bi mi-temps nañ waaw mi-temps rési may leen sama papa ndox mu naan match bi mi-temps nag